woppi coronavirus dugg na Sénégal. coronavirus gi ñu doon karaka garaka gor téere ji na Touba. di leen di nuyu téléspectateurs yi mu nekk cas bu urgent benn sénégalais bu jógee Italie le 6 mars moom la ñu daal di hospitalisé fële ca Touba depuis le 9. ci dëkk bu sell ba ca Touba jamono ji ñuy waxee kon moom waajoo ñu ngi ko interne ci maladie infectieuse ak tropicale bu hôpital Fann bu Ndakaaru. feebar bi mu ngi si Touba feebar baa ngi fii dëgg la ñëw na fi ba ñëpp xam loolu. cas yi ñu ngi Touba ñu ngi au centre de santé de Darou Manane. lépp loo xam ne dana jàppale ñi war a liggéey si bañ mën a def seen liggéey sëriñ bi neen nañ leen jàppale ci loolu. cas yi njëkk am au début les directives étaient que malade yëpp ñu dem au niveau de l'hôpital Fann mais bi ñu demee gis na cas bi indi na yeneen cas ce n'était plus la peine ñu leen di kii donc dañu mujj jël centre de santé Darou Manane bi nga xam ne moom moo dépisté woon cas bi foofu lañ def léegi centre de prise en charge. dugg na ci réew mi ñaa xam ne yaa ngi ñaan sax ñu dolli ci ñaan ndax yàlla def ci jàmm ba Sénégal mën cee mucc kenn bañ cee loru ndax jàngoro la yoo xam ne ji ni muy wàllee dafa xaw a doy waar ndax jàngoro bu fekkee dafa mën a nekk ci nit fukki fan ak ñeent ba ñaar fukki fan yow mi nga xam ne mi ngi ci sa yaram xamuloo ko te période boobu mu nekk ci sa yaram mën naa wàll keneen kon waaw donc loolu moo tax il faut nit ñi xam ko xam li nga xam ne lii moom lay bañ moo tax ñu profité it ci wax ji wax ko mu président ne en tout cas ñu ñaan ci ndax Sénégalais yi mën a jël seen matuwaay ñi ngi jël lépp suñu matuwaay nag waaye du tere ñu sàkku ci ñaan sàkku ci également seen kaddu pour que ñëpp kenn ku ci nekk xam nañ ci war a mën a comporter ba mbir mi du law. feebar bi xamul docteur xamul ministre xamul président maanaam kenn jomb ko mën na dal si ku ne te mën na la dalee nu nekk ndax ki ngay toogal mu lay wàll peut-être sax doo xam ne ku yor feebar bi la. lii nag moo tax may wëlbatikuwaat nag si kilifa diine yi di leen lancer appel mooy di leen ñaan ñoom seen bopp ñu taxaw ci mbir mi. waxtaan ak seen i jaboot waxtaan ak seen i taalibe ngir lii ñu wax te wér-gu-yaramu askan bi tax ñu mën ko doxal ngir aar askanu Sénégal. kon sëriñ bi nee na te jëkk ci li muy wax rek mooy ne ñëpp dellu ci yàlla suñu borom wéetal ko tuubal ko te jégglu ko ñaan itam lii nga xam ne mooy fitna mu tegg ko ngir adduha silaaxul mu'min jullit ay ngànnaayam yëpp ci ñaan mooy ñaan. moo tax bi xew-xew bi amee nag ngir soññ nit ñi mu wax ne rek du yem ci waxe kese waaye da koy firndeel ci jëf joo xam ne itam daa bëgg nit ñi roy ko ci ngir xam ne état bi nga xam ne mooy état Sénégal ñoo jaboote Sénégal gépp waaye moo itam mu xam responsabilité bi mu ci am moo tax bi li tàbbee ci réew mi rek mu ne mu yëkkati ñaar téeméeri million teg ko ci sama loxo wax ne naa ci jokkoo président de la république Macky Sall mi nga xam ne mooy yilif réew mi teg ko ci loxoom ngir jàppale ko réew mi ci xew-xew bi ci Sénégal yëpp. loolu nag bu ngeen gisee sëriñ bi def ko ñu war koo leeral dafa jox ndigal taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp nga xam ne sañ na leen digal sañ leen tere na ko ci ñëpp roy kenn ku ci ne. loo man ci dimbalee ko réew mi ndax xam ne diis na ci ñëpp jàpp ñaan gi mooy li jiitu ndax loolu mbirum ngëm la ci li ñuy dellu waaye li nga xam ne nag médecins yi ñu ngi koy santaane ci wàllu cet loolu nañ xam ne lislaam ko jëkk santaane kon cet gi na ko ñëpp bàyyi xel ndax fi mu toll nii àdduna ci boo ko doon seet xew-xew yëpp kenn talatu ko ñëpp ci lii lañ jëm mbas wax nañ day jur bekkoor ci biirum réew loolu nag dogalu suñu borom la waaye li ci war doomu aadama ci gerte na ko nag war na ko def ndax du ya li wolof di wax ay du yam ci bopp borom ku jàpp ne da nga ci mucc itam yàlla mën naa def ci dogalam mu agsi ci yow ngeen xam ne jàngoro ji jombut kenn koo xam ne mën ngaa garanti sa bopp ne da nga ci mucc itam amut yàlla képp ci mën musal it kon nañ dellu ci yàlla tuubal ko sàkk sarax jéggoo te dimbaleen di suñ biir loolu mooy ndénkaane sëriñ bi. di woo population bi yëpp
population bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu respecté itam li nga xam ne moom la waa kër docteur di wax ci wàllu cetum loxo ci wàllu lépp li ñu leen di santaane ci nuyuwante beeg raxas loxo yi surtout si ndaw ñi ak lépp loo xam ne ay mesures la yu ñu wax te ñu ngi koy génnee ci télévision yi bés bu ne di ko wax ci rajo yi loolu buñ ko defee am nañu yaakaar ne suñu borom mën nañu jàppale ginnaaw bu ñu fagaroo ñaanee aussi suñu borom jàmm mën na ci am. nañuy faral di watandiku di joxe loxo lu bari te boo dendeek nit muy sëqat su la jaaxal fexeel nga dànd ko lu war a tolloog 1 mètre du caagéen ne da nga koy daw waaye loolu sàmm sa bopp la dañu leen a bëgg a xamal coronavirus bu la jàppee nu mu lay def ak lan nga yëg ci saw yaram ngir mën a jokkoo ak kër docteur xool ba xam coronavirus la wala déet boo yëgee ne saw yaram mu ngi tàng lool ngay sëqat mboowu lool foo toll di ànd ak coono ci ñenn ñi ay mettit yu mitti di jàpp seenu yaram seeni bakkan di mel ne luy xelli ñuy am buli guy xasan ak biir buy daw gaaw leen gaaw ngeen jokkoo kër docteur boo nekkee ci mbooloo mbaa ci sa kër dend ak sa njaboot di tisoli mbaa ngay sëqat xamoo lu ko waral del faral di jëfandikoo musuwaar wala morso bu diis boo amul li nu mel nga jël sa conc nga teg ko ci sa kanam ndax lor yu ndaw yooyu di génn mën naa indi ay gàllankoor ba boo amee doomu jàngoro bi nga wàll ko keneen jigéen ñi ci kër gi tey togg nañu fexe lépp lu ñuy togg te mu bàyyi ko ci mala nu raxas ko raxasin wu set ànd ak ordre sawel te it buñ koy togg nañu fexe mu ñor ndax coronavirus virus bi ci boppam ci mala la bàyyi ko muy yàpp mbaa jën mbaaw nen fexe leen mu ñor xomm ndax loraange mën naa ne fu ne boo amee lu la jaaxal ci sa yaram wooteel ci numéro bu dul fay dara di 800 00 50 50 wala SAMU national ci 15 15